jàng atte xam ni ñuy attee maandu ca la muy atte xamul doomu buur xamul doomu baadoola moom dëgg yàlla gi moo ko ñor te ku ko am mu jox la ko. waxayaa nee na kersa amatul. maam Serigne Touba radiyallahu anhu wax na ci téere bu mu tudde axiru zaman mu ni mujj jamono daf ni haaza zamanu aqbaqu zamani li kasrati lxisyaani fil buldaani. bàyyi Serigne Saliou Mbacke ne lii waral nag jamono bii mooy mujj jamono ndax jamono bi yàqu na mu ni lu ko waral mu ni zamanun xillati lxayaai fi niswaani wa xillati lxayaai fi sibyaani. sëñ Bamba ne jigéen ñi dootuñu amati kersa buñ ko tolloo xale yi dootuñu amati kersa. xale bu jigéen buy génne ci këram romb ay waajuram daanaka yaramu neen lay def ndax yëre yamuy sol kenn du ko mën a xool. raamal wara nayla fadlin raamal wara nayla fadlin nayla fadlin mustaina lahu raamal wara nayla fadlin lil muslimin. may ma tuuti maa ngi ñëw maa ngi ñëw toogal tuuti rek ma pare ñëw ñu àggale gàmmu gi dégg nga. yàlla na la yàlla barkeel ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. ne kersa amatul mbokk yi da ngay gis xale bu góor bu génn këram ni day ñëw si jàkka ji te tubay jamu sol tubay jaa ngi lang ci suuf bu ñëwee bu imam mu lay kàbbaree ba rukon ba sëgg moom xale boobu bu sëggee yaramam bi yëpp a ngi ci biti caleçon ba mu jiite la ngi feeñ yàlla nag bu mu doon caleçon bu weex nga xam day oos. moo tax ku rusatul yàlla mënoo rus kenn te sayyiduna Muhammad nee na iza lam tastahi fasna ma shi'ta. yenent yàlla Muhammad ne soo leen demee ba àdduna kersa amatu fi lu waay neex lu waay def lu waay mën a def rek lu neex waay rek na def parce que kersa amatul ndax ku amatul kersa dootu rus sa ndey dootu rus sa baay boo génnee ci mbedd mi boo rombee baayu jaamur doo ko rus boo rombee ndeyu jaamur doo ko rus. yàlla nañu yàlla musal ci ñàkk kersa. te yent bi nee na alxayaau la yaati ila bil xayri nee na nit loo mën a am ci àddina te kersa bokku ci ñàkk nga lépp. boo amee xam-xam te amoo kersa nit ñi bàyyi la ak sa xam-xam boo amee alal te amoo kersa nit ñi bàyyi la ak sa alal soo rëyee juddu te amoo kersa nit ñi bàyyi la ak sa juddu waaye boo amee kersa ñàkkal alal ñàkkal xam-xam suufeel foo juddoo mais nit ñi borom alal yee lay jël taf la sa bopp ngir sa kersa borom xam-xam yee lay jël taf la seen bopp ngir sa kersa borom teraanga yi ñooy jël taf leen seen bopp ngir sa kersa ndax kersa koy waral waaye yeneen yàlla Muhammad ginnaaw ba mu